mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di amati mbégte jàkkaarloog yéen ngir jox leen seen xibaar météo mbokk yi jàppale ni incha allah bu weekend gi jotee dibeer bu fukki fan ak juróom benn ci weeru février bi ñu nekk nii ca midi incha allah dinañu tàmbalee nemmeeku ganax goo xam ni dina laal côte gi yëpp li ko dalee Saint-Louis ba Ziguinchor te ganax googu noonu dina kawe ba nar a àgg ci ñetti mètre donc ñu ngi leen di ñaan ngeen wéy ngeen bàyyi xel bu baax xibaar googu nga xam ni war na laal incha allah côte sénégalaise bi te nar a tàmbali bu weekend gi jotee donc ca noonu nag dañuy wëy animation satellite bi mbokk yi te di ngeen gis ni incha allah fii ak ëllëg dinañu nemmeeku asamaan soo xam ni léeg-léeg dina leer léeg-léeg ñu am ay niir yoo xam ni dinañu doxantu si ànd ak ngelaw goo xam ni dina jugee ca bët gànnaar jaaraale biir géej nar a ëpp gox yi féetee ca boori géej gi. donc wàllum température nag pour guddi tey ji di ngeen gis ni dinañu desee kawe bu baax ci gox yi féetee ca diggante Saint-Louis Louga Thiès ba sax boori Fatick ndax foofee ñi ngi yaakaar ay température yu nar a wàcc ba tollu ci fukki degré ak juróom-ñeent waaye ca Ndakaaru lañ nar a am température incha allah bii gën a néew ci guddi tey ji nar a tolloog fukki degré ak juróom-ñaar lu ñuy gën a dugg si ci réew mi gis ni température yi dañoo nar a gën a kawe tuuti ca digg réew mi ay température yu ñaari fukki degré ak benn ba ñaari fukki degré ak ñaar ñoo nar a doon lii gën a néew waaye tamit boori penk mën naa wax diggante Tambacounda ak Kédougou foofee la ñu yaakaar am température yi nar a gën a kawe incha allah ci réew mi nar a toll ci ñaari fukki degré ak juróom pour Tambacounda Kédougou moom nar a am ñaari fukki degré ak ñeent incha allah ca Casamance nag température minimale yi dinañu toll ci ñaari fukki degré di ko dalee Ziguinchor donc ba Kolda jaaree ko ca Sédhiou donc jàppale ni incha allah ngelaw gi comme ni ñu ko waxee woon dana jugee boori bët gànnaar nar a ëpp réew mi nar a tax nag ñun nar a nemmeeku incha allah ab péex tuuti ci guddi gi te ëllëg ci digg bëccëg peex googu noonu dina desandi tuuti ca boori Ndakaaru donte léeg-léeg jant bi mën na fës waaye ñi nga xam ni dinañ fa nekk dinañu nemmeeku tàngoor goo xam ni dina wàññeeku bu baax a baax ñaari fukki degré ak juróom dong lañ nar a am incha allah comme pic waaye lii des ci réew mi moom température yi dinañu weesu ci lii ëpp fanweeri degré ak juróom ca digg réew mi ca penk waaye tamit ca bët saalum te dinañu gis ni température yi dinañu yéeg ba àgg ci fanweeri degré ak juróom ak juróom-ñett ba fanweeri degré ak juróom-ñeent comme ni ngeen koy gisee ca diggante Kolda Tambacounda wala Kédougou waaye Kaffrine nag moo nar a jël raw gàddu gi ak ñeent fukki degré ak ñett yi ñu fa yaakaaram incha allah ëllëg ci digg bëccëg muy firndee tàngoor goo xam ni nar naa yokk incha allah ëllëg ci digg bëccëg ba nar a laal digg réew mi waaye tamit benn pàccu penk fii ak ëllëg di jot incha allah donc mbokk yi jàppale ni incha allah donc tàngoor gi dina fi desandi bu baax donte Ndakaaru mën na féex ci guddi tey ji ak ëllëg waaye li des ci réew mi moom ab tàngoor lañ nar a gën a nemmeeku ëllëg ci digg bëccëg lii moo newoon xibaar yi leen bëggoon a jagleen mbokk yi ci bisub tey ji dañ leen di ñaan nag ngeen di wéy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi di leen dig daje incha allah ëllëg di leen ñaanal jàmm wasalaam.